yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil a'daadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xaq ñu ko baaxoo rek di jiital ci ziar bi sang bi toog sëñ Mor ma fari di leen ca teg di bokk yëpp di leen baalu xaq ci weeru koor wi wéyal rek ca noonu ñu ko baaxoo saa yu ñu naafila ba noppi noonu ñu ko baaxoo sañe saa yu ñu naafila ba noppi rek jël ab bind bu aju ci sunu diine ngir dolli kooku ñoo ko waxoon biig rek di ko ànd ak Bichri TV net ak Serigne Khadim Gueye Diané di nuyu mbokk yëpp fu ñu waay mën a di xoole tey sunu bindu tey ñu jëmale ko ci li ñuy wax al amn muy jàmm al amn kóolute am kóolute am kóolu wóolu fi nga nekk wala ci li nga nekk muy baat bu ñuy wax ci arab al amaan ki nga xam ne moom la ne ci moom ñu koy wax muumin mu am solo lool ndax sunu boroom ci boppam da koo tànn boole ko ci turi boppam yi al mu'minu kiy joxe amaan muy ak dal wala kóolute sécurité jàmm dalum xel dal bokk na ci turi yàlla yi al mu'minu al muhayminu al azizul jabbar al mu'minu alladi yu'ti al amaan mu ñëw ci turi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muhammadul amin muhammadul ma'mun al amn ñëw ci turi yonent bi al mu'min la amin la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi nga xam ni itam ñoo gëm yàlla gëm yonent bi itam yàlla abalaat leen tur yooyu ñu leen di wax al mu'minuuna ñi nga xam ne ñoo jar jàmm te di ko def fépp kon ab jullit loolu la tudd al mu'minuuna muy turu yàlla am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko yàlla jagleel ko jullit ñi al mu'minuuna bu dee ci wàllu adduna mu'min nekk ci ak dal moo itminaan nga am xel moo xam ni fërfëri wut wa istiqraar fi nga nekk itam amoo lenn lu la yëngal ci lenn nga am ak dal istiqraar fil xal bi ci sa biir xol yow daal am nga xel mu dal am nga xol bu féex amoo yenn rëcc wëlum tiit loolu la ñuy woowee al amaan al amn bu dee ci àllaaxira nag mooy mucc ci mbëggalum yàlla ak tartar yaag rëcc yaag tiit ma muy xawlul jahannam ñu dekkee ñu pàng nit ñi ñëpp futtiku ak yi ngi ci wax yëpp ci ay xat-xat jant baak yooyu yëpp ba keroog ñuy jéggi saraat jaarale ko ci kaw jahannama foofu ay rët rek moo fa nekk ay xaw fu ragal ku fa yàlla jox am na moo xam ne yow mooy yooyu yëgoo ci dara da ngaa jéggi saraat da ngaa jóg ni nga xam ne ni ngay yeewu sabla jéggi saraat ñëpp xefa xëppi dem
taxaw yowmal qiyaam buñ la xisaabee doo yàgg nga dugg àjjana nga xawul jahannam yow doo ci bopp kooku moo am al amn danañ ci del suwaat boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo yor wàllu société ci adduna bi nit ñi di dunde ci peuple yi ak ni ñuy dunde ci li ñuy nattee ngir nit ne peuple bi ñoom ñu ngi ci jàmm dégg am peuple bu avancé lañu peuple lañ boo xam ne émergent lañu peuple bu émergent lañu ñi nga xam ne al ihsaiyuuna ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xalaat nat ak di mesurer pays yi nga xam ne dañoo rawante mais Suède ak Suisse ak Australie ñoo bokk na ci pays yi jiitu ak yu demee noonu ak Amérique ak yu demee noonu daan ne Sénégal ak Cameroun ak Niger ak Mali ak yooyu bokk na ci pays yi gën a ndarde ñu gën a ndarde fu ñu koy natt ci luñ koy natt ban mandaxe la ñuy yor wala ban pot la ñuy yor wala ban blanche la ñuy yor di ko ci natte ñett yooyu ñoo ci jiitu moom mooy nga réew moo xam ne mu ëpp am na ëpp almaas muy dund akub wér ak istiqraar réew moo xam ne moo la ëpp al amn jàmm dal nga xam ne dafa am stabilité gi ko tubaab yi woowee nga xam ne dafa am réew mu la ëpp stabilité am la ëpp la sécurité ëpp la santé ba noppi nag wàllu dund mu daane alimentaire bi lépp nit ñi mën cee am accès jot ci réew moomu moo raw mu ca topp ja ba ko gën a manqué le yées waaye dara jiitu ca nag al amn muy stabilité réew moo xam ne dafa am dal dafa am jàmm moo tax Seydina Ibrahima ba mu jëlee doomam teg ko ci ab dëkk tey mu ñaan yàlla ba foofee mujj doon ab dëkk te mu sànni ko rek ci ak ndànd foy wala ab saxra jël Ismaïl boole ko ndeyam Haajara daal di koy sànni ci ndigalul yàlla ci foo xam ne dara néew ko ak tàkku gànnaar la boo xam ne dara néew ko bi muy ñaan yàlla di ko wax ne ko sama njaboota nga nii yaa ma wax ma teg leen fi teg naa leen fi sama soxna nit amul lu njabootam sama soxna ak sama doom la mu njëkk a ñaan yàlla dafa wax ne rabbi jaal hada al balada aminan fii na nga ko defu dëkk fii ma teg sama doom ñi te boo ko defee dëkk na am stabilité na am jàmm na am na loolu la Seydina Ibrahima njëkk a ñaan yàlla ca Màkka gee tey bi mu fa tegee doom ji ndax jàmm rek ak sécurité mooy tax sax rab du ko fa fekk lekk ko ay bandi duñu leen fa fekk jàpp leen yóbbu leen jaay leen buñ fa buñ ñaan googu nangoo rek déjà am nañu tàmbale nañoo am xéwal moo tax ñaan bi fa Seydina Ibrahima njëkk a ñaan mooy nañu nekk ci jàmm sama njaboot gii ma fi sànni nañ nekk ci jàmm nañ nekk ci dal buñ am benn tiit rabbi ij'al hada al balada aminan ba mu tegee ñaan jàmm ba noppi lam ca teg moom yaa nga gudd na waaye nag lan ko mujjee warzuqhum min ath-thamaraati ta nga wërsëgal leen ay xéewal am meññeent lu ñu lekk ñun nit moom boo amagul sécurité am doota la lekk waaye nag boo amee sécurité jàmm itam tey xiif itam du dox Seydina Ibrahim jaan geel a tàmbalee mooy nañu am ak dal bu leen fi dara fekk buñ am tiit waaye nag na nga leen jox lu lekk warzuqhum min ath-thamaraati loolu la Seydina Ibrahim jëkk a ñaan bi mu sànnee Ismaïl ak ndeyam Haajara ca Makka kon ñi natt di ko natte foofu wax nañ dëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne man asbaha aminan fi sirbihi muaafan fi jismihi wala fi jasadihi indahu quuta yawmihi fa ka annama xuysat lahu dunya nee na nit koo xam ne fi nga nekk amoo fi benn tiit man asbaha aminan fi sirbihi yow ngay xëy fa nga bàyyi sa njaboot amoo lenn loo ragal te dana la fa ginnaaw fii nga jëm ci sa barab da ngay liggéey amoo loo fay xalaat yaa ngi sa poos
nga jóg sën mu sangu fudd fenn méttiwut sa yaram neewoon naa jaar hôpital du war a dem xëy ñoo mu ne tey doo xëy ndax moom bu ma woo ko ne ndax sama fii day métti xëy nga daal sa kër am nga kuul leen jàmm fay yenn nga ba ko uti sa barab nga war la jàmm nga fay fekk am nga uti fa ba ngay dem itam yaa ngi ànd ak sa wér-gu-yaram maa fan fii dasa di ba nag ta bi ngay génn xuuta yow mi yaa ngi bàyyi dépasse ci sa poos boo xam ne booy waaj a génn daal di koy teg ci kaw taaba ji wala nga jox ko soxna si def loolu képp ku ko yàlla defal daa mel ni yow dajaleel na ne àdduna ci biiram teg ko ci sa loxo buur ba fi gën a mag amul lu ëpp loolu ka gën a jekk ci àdduna bi ëppul loolu amul loolu nekk boo xam ne day am sécurité moo xam yàllaa ko defal kenn amul ci moom soxla wala mu fexe ba taxawu aaru am ay garde ak lu nekk mu wóor ko ne fi mu nekk kenn du jëf ci moom banam mu wóor ko ne bu jógee suddu dara méttiwu ko mu am dépense boo xam ne bu añ jotee dana añ ak njabootam añ loolu ku ko am yow adduna dajale naan ko ba mu jekk ñu tegal la ko ci sa loxo loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu koy wax ne ci la ñuy natt adduna ku am stabilité am santé ba noppi am lekk ak dund adduna yëpp a ngi sa loxo yow jekk nga ba pare ku la ko ëpple moo la gën a jekk ci adduna ku la ko yéesle moo la gën a yées ci adduna bi lu munta ñàkk la muy al amn muy stabilité istiqrar al amn munta ñàkk daruri fii mujtamain ma société bu mu mën a doon xeet bu mu doon askan bu mu mën a doon ngir ñu mën a dund mënuñoo ñàkk stabilité mënuñoo ñàkk jàmm li yaa aussi fil istiqrar tam ngir ñu mën a dal ku nekk ci say activité te doo am problème ku nekk ci say activité te say mbir say di lijjanti sa bopp te doo ci am benn arrière passé xalaatoo ni bu ma génnee am lu ma ginnaaw sama kër wala bal yaa ngay tàkk tey du ma génn di ma bàyyi sama njaboot gi wala yu demee noonu sunu borom ba muy kañ la mu defal arab yi te xamuñu ko luy jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw mu woo leen ci ñu nangu koo jaamu bañ koo bokkaaleeg dara ñu lànk fa yàlla tàmbaleeg ñoom dafa leen wax ne xanaa xamul leen ni maa leen defal jàmm maa leen defal stabilité bu mag sëg ngeen nekk ci jàmm di def seeni activité di tukki rihlata shitaa'i wa shayf di dem yaman di dem saam seen dëkk bii ngeen nekk kenn xalaatu fee dugg naan da koy attaqué ndax maa ko def muy xorom joo xam ne ñëpp a ko respecté kuy song wala ngay attaqué feneen ngay jëm loolu maa leen ko defal te ba noppi nag nangu leen maa jaam awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan ndax xamu leen ni maa leen defaral xaram joo xam ne aminan Makka ba fa yonent bi ñëwagut it arab yëpp jubóon nañ ci ne foofu mooy seen xibla ku ci nekk xeet wu nekk da nga ñëw indi ko sa xew teg ko ci kaaba gi ndax arab yi xam nañ ne ñoom yëpp seen maam mooy Ibrahim te moo tabaxoon kaaba gi te jaamukaayu yàlla la fa defoon moo fa tegoon doomam Ismaïla ña fa nekk moo leen jur kon foofu dafa am worma li nga xam ne noonu la Tuuba amee worma ci ñun naka jekk kon nga xam ne seenu caay-caay ak seenu xeex ak seenu fëkkaate ak seeni attaque yëpp ñoom xeet yëpp nanguwuñ ci woon a boole Makka tey dañ fa daan xas yi te daawuñu yu bare bari yi aj ji di am nga xam ne rëbb ko sax dañ koy aay waxuma la fay fa nit booba tam moo nekkoon ci seen bopp ñoom ñëpp a ko gëmoon Quraysh nekk fa nag loolu mu bénéficié wu ci bu baax a baax a baax moom amul benn problème amul kenn ko xalaat ne itam ñeme nga ko attaqué yàlla joxe ci ay bind itam ku ko mas a attaqué yàlla alak la joxe ci misaal ci sortu fiil ñu wóor leen ne kon ñu ngi ànd ak kaaraanga 100% boo xam ne nit ñi ñoo ko gëmal seen bopp ci ne fii orom ju ñu ormal la beneen bi ci des ñu gëm ci seen bopp ne ñoom foofu barabu yàlla la boo xam ne ku ko songu yaa da ngay am ak seen borom problème yàlla defal leen sécurité bu toll noonu ñu warmaalee la fa sax ba nga xam ni bu ñuy génn sax ñoom ko xam ne fa lañ dëkk dañ leen di warmaal ñuy def ay njëgg di dem saam ni ko yàlla nettalee ci Quraysh ne ma defoon aar leen jox leen ak tukki ngeen di génn di dem ko saam rihlata shitaay di dem sayf ca yaman
di indi commerce di gën a bénéficier ñëpp alal seen dëkk ñoom du ngeen génn mukk ba ci seen ginnaaw te fa ngeen jëm itam fu ngeen dem ñu respecté leen ma defal leen loolu ba noppi rek woo leen ngeen ngeen jàmm ma ngeen lànk awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaqattafu nnaasu min hawlihim te kat biñ leen di defal loolu dëkk yi leen wër yëpp ñu ngi leen di attaqué makka ne ñu bu ci jox diggante bi mel rek tey Touba nekk nii soo demee côté Jolof attaque yaa nga fa boo ñëwee côté Njàmbur boo demee attaque yaa nga fa boo demee Bawal attaque yi ceddo yaa nga fa ak di attaque boo demee Saalum ñoom itam attaque yaa nga fa bu dégg bëccëg ñu ngi attaqué di xeex ci seen biir di jàppante ay jaam waaye ku ñëw rek ba jub Touba moom daal di wàññi ko noonu lañ daan def ñoom ñëpp kenn du ci attaque ba attaqué Makka wa yutaqattafu nnaas min hawlihim li leen wër lépp ay attaque ngi fépp ñu ngi leen di attaque gauche droite seen dëkk bi nag moom ma defal leen amin ngeen nekk ci sécurité ak jàmm loolu laa leen defal daane afa bil batili yuminuuna wa bi ni'matillahi yakfurun ndax ay caaxaan ngeen di gëm ba noppi nag bàyyi fi yàlla mi nga xam ne moo leen defal loolu lépp loolu la yàlla njëkk kaño mooy waa Quraysh afa bil batili yuminuuna ay caaxaan képp ngeen di jëm ay xërëm yoo xam ne yéen a ko tëggal seen bopp wala yéen a ko yàqal seen bopp teg ko fi di ko jaamu yàlla mi leen may lii lépp nag wa bi ni'matillahi yakfuruna xéewal yooyu leen yàlla defar ngeen fakk njëkk ngeen lankal seen bopp kon sécurité lu wala istiqraar munta ñàkk ci doomu aadama ju mu mën a doon ngir mu mën a dund moo tax boroom xam-xam ne ñett ngi nii yoo xam ne nit mënu koo ñàkk bi ci jiitu mooy al amn muy bopp ma wax jàmm dal googu nga xam ne moom laa wax wa bihi tatma'innu nufus mooy tax nit ki ab xolam akum xelam dal ngir mu mën a xalaat leneen ay activité leneen lu mën a doon nit bala koo xalaat day fekk mu tal ko te tal moom mooy al amn nit ki bala ngaa mën a def lenn commerce ak takk soxna ak def say activité lekk ak naan ak lépp bala nga koo am day fekk nga tal ko te tal mooy al amn bi ci tekk mooy al adl muy justice maandute ci diggante nit ñi wa bihi yuhfasul xuquq wal wajibat mooy tax kenn ku nekk la la war nga koy def la nga xam ni itam moom lañ la war lu itam nga mën cay jot lu ko mooy dañuy daal di mel ni bàyyi ma yi ndax bàyyi ma mu amul waajib amul xuquq amul loo xam ne yaa ko sa droit la amul loo xam ne itam sa devoir la moom la ñu aalamul xayawanaat ko foofu moom ku mën noppatu sa moroom la amul aadala suñu bëggee ci daa génn ci daaira boobu ngir ñu mën a dund faw am lu ñuy tuddee sécurité loolu la al adala muy justice bu ñu amee am na ba noppi day am justice soo xam ne kenn ku nekk dañ lay limité ne la lii mooy sa li nga war a def boo ko defee ba noppi rek lii mooy li nga war a defal nga xam ko noonu jàppe ko noonu di dundee noonu ñëpp ku ko defee ñëpp di dund ci jàmm ba tey def moom mooy ak xasabu mooy naataanga lu faw suuf si naat waaye nakka gee naat te yàlla wax na ko ci aaya ba ne awalam nu makkin lahum haraman aminan tujbe ilayhi thamaratu kulli shay'in risqan min ladunna walakin aktharahum la ya'lamun awalam nu makkin lahum haraman aminan ndax defalu leen du man maa leen defal aram joo xam ne ñëpp a ko respecté aminan mu am jàmm am istiqraar am tal man yàlla maa leen ko defal du yéen maa leen ko defal yéen yëpp rek lay waxal dam jëno bee tujbee ilayhi samaratu kulli shay'in ñu fay importé noonu nga exporté yanu di indi ñu fay indi samaratu kulli shay'in meññitu mu ne fay ñëw risqan min ladunna muy wërsëg boo xam ne ci man mii la bawoo am ci loo xam ne Siin lay ñore am ci loo xam ne mi ngi ñore fii ci Cameroun banaana beeg yooyu am luy ñore Sénégal ay gerte jàpp ci yëfi baat ñu lépp dañ moo yaa ngi reede lépp day daje nag ak Madina loo bëgg gis lépp fa am lay ñoree Liban tuut yaag fii nag lépp fa yam boo ñëwee Afrique la fii ñëw ananas yeeg banaana beeg nga xam ne amul foofu yëpp lépp fay ñëw
comme jaan an rase day jóge lépp dafay ñëw tujbee ilayhi samaraatu kulli shay'in risqan min ladunna muy wërsëg boo xam ne man mii maa ko ommat tete ko indil leen ko ginnaaw bu ma leen defalee ak tal ak jàmm ba noppi man mii maa leen ko defal walakin aktharuhum laa ya'lamuun ñu ëpp ci yéen xamuñu dara xamuñu ne sax defal naa leen lii amul fenn amul menn réew mooy dem dafa fekk lépp li ñor ci àdduna bépp amul menn réew moo xam ne dafa aaru 100% kenn soxlaalu ko dara kenn ñemewu ko jullit ñi duñ ko jëm tañu dul jullit xalaatuñ ko loolu lépp maa leen ko defal te alxasb ñaar yooyu gis nga ni ko yàlla lëkkalee ne maa leen fi defal am tey maa leen fa defal ñu tudbee ilayhi samaraat kulli shay'in maa leen fi indil xéewal itam daf ne ngeen am tal ba nag indil leen fi ay xéewal nga xam ne ñoo ngir xeet wu mën a doon ngir mu dund ñaar yooyu mënu cee ñàkk la wax ak bi koy ñetteel mooy sécurité mooy al adala ku nekk xam lii sa wàll nga téye ko al amnu daruri aydan fi fard loolu mooy société bi lañ doon wax waaye kenn ku nekk itam li ñuy wax tal mënta ñàkk ci yow kenn ku nekk sa bos bopp ndax amul nit koo xam ne danay yëngu di xëy di gont amul kenn koo xam ne danay yëngu ak yëngu bu mu mën a doon nag lu dul ne yëngoom boobee da caa yaakaar am na fii ci àdduna wala mu am ca am na àllaaxira nit koo mën a gis nag boo ko gisee mu yëngu la muy yëngu boo ko laajee lu mu ca namm mooy ngir amee ci al amn fii ci àdduna wala mu am ci al amn bu àllaaxira ndax nit ki bu amee am na muy dal akuk tal réew moomu nekk mën na faa def nit ki bu amee stabilité réew moomu dëkk sax dana fa mën a ne waaye saa yu ko xañee dëkkam boobee lam koy moom dootu fa mën a nekk dëkkam boobee lam koy moom dootu fa mën a nekk moo tax ñuy dégg al hijraat ak jalaat muy di exodé ak di réviser parce que fa nga moom te dëkk fa amatoo fa am na rek la waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy gàddaaye Màkka ba mu génnee Màkka dafa wax taxaw jàkkaarloo Màkka ne ko amul dëkk bu ma la gënal amul dëkk boo xam ne yamale naa la ak moom waaye nag dama fee amul jàmm tayit mooy ñu ma nga xam ne keroog ba muy gàddaay am na la amul Màkka ne bu ko amoon du dem Madina du dem foofu ma nag dem feneen kon koo gis mu gàddaaye cim réewam di exodé wala muy révisé bi parce que am na moo fa amul parce que am na moo fa amul nga mën koo suur nga mën a suur réew ma nga dëkk muy sa mas xatura fa nga juddoo nga mën koo suur parce que am na moo fa amul su ko defee am na bu amee nit ñi danañu wóoloo toog fi ñu toog te sax danañ wóolee génne seen alal bàyyi mu circulé muy at tijaara am bu amee nit ñi danañu wóoloo toog fi ñu toog buñ fa dëkkee muy seen cosaan ak sax buñ fa dëkkut muy seen cosaan waaye ginnaaw am na stabilité am na danañ fa nangoo toog te sax danañ nangoo génne lanu moom bàyyi ko mu circulé muy tijaara waaye fu amul mu am na nit ñi la ñuy njëkk a def mooy génn wala bu ñu génn ti dem ñoom seen lenn dootu génn seen dara dootu génn su ko defee ixtikaar day daal di am ixtisaal am su ko defee réew ma lépp day daal di taxaw ndax nit ñi dem nañu ñeneen ñi demut itam seen dara dootu dem te dara warul lu ko lu lenn da donc mooy al amn la ñàkk al amn moo amatu muy lu doomu aada yi munta ñàkk imaamu Aliyun wax ne nit ñi lenn lu leen war a xañ
am na muy jàmm loola ñoom ñëpp ci war a taxaw du nekk problème mu fard dootu nekk problème mu fard kenn waaye nag ñëpp ci war a taxaw ngir loola fanku ngir nit ñi nekkaat ci al amn muy tal ak jàmm akuk dal ngir mën a continuer seen dund ndax day loo xam ne nit mënu koo ñàkk adduna mënu koo ñàkk àllaaxira mu joxe ci misaal daan ne mel ni jaan tey buñ ne jaana ngéej xañe gi muy xañe am na stabilité buñ ne jaana ngi nit ki kenn aw fitam dootu toog kenn dootu lekk kenn dootu nelaw parce que jaana ngi la nit ñay def mooy ñëpp koy jëlandoo aw yat ñii jël ay jaasi ñii jël lañu mën a jël ci ak ngànnaay ñu koy wër la fekk rey ñu koy itam duñ am jàmm rey googu ñu koy rey ak malgré li ñu xam ci moom ci danger lépp képp ku nekk nag daa di fagaru futti ko laxasu ngir parce que yéenee xañ jàmm moom ngir ñoom ñëpp ñu mën a am jàmm xañ ko am ngir ñu mën a nekkat ci ak am stabilité looloo ko waral fuñ dee jaana ngi rek da ngay gis ñëpp dañuy daal di jóg taxaw ndax lan daa mën a xañe al istiqrar wal alam moo tax ñun ñëpp ba nag ni ki noonu nag fépp boo xam ne wala lépp loo xam ne daa war a bëgg a xañ nit ñi al am ñun ñëpp a war a taxaw moo ne boo tax mu waxoon ca waxam jure jene ni'mal matiyatul amn ni'ma matiyatul amn al xawf ni'ma matiyatul amn al xawf am muy tal wala dal wala jàmm waruwaay la am na waruwaay waruwaay bi nag mooy am tiit ci boppam mooy waruwaayu jàmm ku bëgg am jàng da ngay war waruwaayu am tiit ngay war ngir jox la ci misaal mu gën a leer rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta am ay jàmm ba mu dawee ba dem Makka Habasa mu amul jàmm Abu Sufyaan la Quraysh yoo yónni mu dem di jéem a convaincre Najaasi ngir mu joxaat leen julli di ñu jàpp leen yeew leen ak rey leen ba mu dawee dem Madina itam fa lañ ko fekkaat di ko songu Uhud ak Xandax muy xasatul ahsaab ñu kompaloo ak munaafiqoon ak ñi nga xam ne mooy yahud ya nekk ca biir bis bu set ñu ngi am problème jënanti bu toogoon rek ne jàmm laay te moom laay a lijjanti toog ba koo lijjantee ci ay pexe du sot xaw fu la indi nan la def dafa xañ Quraysh jàmm ñoom ñi koy xañ jàmm ñoom la fexe ba dox diggantee ñoom rek am na ndax ñëpp a ko bëgg dee kenn bëgg ku la ne atténe dee nga ne ko atténe yi bokk ngeen bëgg uti tay ab teen day làkk danaan la na ko dem yonent bi nan la def da leen a bàyyi ba ñu génn mu ne leen seen commerce bi moom jeex na fu ngeen génnate ma ndogaan leen ñu génn rek mu kar leen Badar fas yéene nangu seen alal rey ci ñoom su ko defee ñoom ñu am problème ñu jóge Badar mu gañe leen fa gañaay lu metti ñu ne ko ba demee nag jàmm mu njëkk leen a génn Uhud ne leen maa ngi neex acca ñu ñëw leen ñu ñëw fa xeex fa ñoom itam ñu gañe yonent bi neen ba déwén ak jàmm déwén ñu dem dajale force arabe yëpp boole ko munaafiqoon ya nga xam ne ñoo nekkoon biir Madina ak yahudi muy xaswat muy al ahsaab boobu ma doon wax léegi xam ndax yonent bi summi ko daal di xeex ak ñoom yàlla sotle ko ñu gañe leen ñu wàññi ko di dem yonent bi topp leen dàq leen ba ñu àgg Makka ñu àgg Makka yonent bi toog ay fan daal di takkaat ut siwaat leen ñoom ñu dañ ñëpp ñu ne fu ñu toll dootuñu nelaw guddi ñemeetu ñoo commerce ku nekk naan Muhammad a ngi ñëw talatuñ ko attaqué léegi nag moom pour défendre seen bopp moo leen doy sëkk ak seen commerce bi lu ñuy fexee ba commerce bi di dem ndax ñu ngi tàmbalee xiif ndax baare na mbedd yëg kenn mënatut a dem Yaman kenn mënatut a dem Saam foo jaar mu yabal ay gaa yu la attaqué nangu la nga yor dàq la nga wàññi bañ demee ba wóor ko ne nag ñoom seen bopp la ñu tal dañ koo may jàmm fa la xeex ba jeexee Quraysh attaqueetul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dégg ko mi ngi ñëw ñoom ñëpp ñu tiit mu ñëw ba agsi ne leen xeex si ma damay agsi mooy sunu xiday bi ñu ne ko nag bu dee noonu doo ajee noonu dañuy wane ak njàmbaar rek abu fit rek waaye booba itam bu forcé woon na ko Seydina Omar waxoon day dugg waaye dañ doon wane ak jom rek ndax daa yàgg ci ceddo
ñu ne ko nag doo ñëw rek bëgg du màkk dugg màkk mel ne yaa ko moom te yow moomoo ko ba nëpp da ngaa génnoon dem bàyyi fi sa wàll léegi kon dañ koy waxtaane ñu daal di waxtaane mooy sulhul Hudaybiya léegi nag kenn laalati sa morom yonente bi dellu nekk ci jàmm tàmbalee tasaare lislaamam waaye bu toogoon foofu naan dafay xaar jàmm du ñëw neemal matiya neema matiyatul amn al xawf moom la suñu borom di wax ne fa in bagat ihdahuma ala luxre fa qaatilu allati tabqi hatta tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbu al muqsitin fa in bagat ihdahuma ala luxre bu dee kenn ki moo nekk dëkk di tooñ ñaari julit buñ jotee waaye kenn kay tooñ fa qaatilu allati tabqi na ngeen xañ jàmm ki nga xam ne mooy xañ nit ñi jàmm fa qaatilu na ngeen xeex allati tabqi kii tooñ hatta tafiya ila amrillah ba mu del si nangoo ànd ci ndigalul yàlla mooy na nangoo may jàmm nit ñi jàmm yéen ñëpp takk leen seen doole sotandoo ko jullit ñi bu ci kenn ñaar di jote ñu xool waaye kenn ki moo fi nekk rek munta ni may nit ñi jàmm jullit yëpp la ma waxoon ca jaante mooy am jullit ñëpp dañuy yàlla nee na takk leen seen doole sotandoo ko ba mu wóor ko ne nag léegi néew na doole mu nangoo d'accord comme ci sulhul Hudaybiya nangoo dellusiwaat bàyyi jàmbur yi may nit ñi jàmm su ko defee nag mu ne fa in faat fa aslihu baynahum da ngeen leen yéwénal bu ñu xamee nangoo ne nag d'accord may nañ jàmm léegi nag ngeen defaroo kon loolu moom mooy al amn dal wala tal ci àdduna kenn mënu koo ñàkk du ab société du nit koo xam ne moom kott la ngir nga mën a dund il faut nga may nit ñi jàmm fexe ba lijjanti jàmm bu def société itam buñ ko dund wala peuple wala am réew te amul istiqraar li nga xam ne moom la ñuy wax stabilité te it ni ñu koy utee mooy noonu rek fexe ñëpp ne ci ku ko bëgg a xañ nit ñi mënuñu ko ñàkk mi ngi li nga bëgg loo ne tare ñu nooy ci oxygène bii bëggoon a nit ñi xañ nit ñi jant bi wala nga bëgg leen a xañ ngelaw li du sotti nit ñi dañoo ciy taxaw ak jullit nag moom da caa war a taxawee ñaari tànk ngir fexe ba am al amn bi nga xam ne mënut a ñàkk ci àdduna te àllaaxira la law fexe nag ba itam noonu nga xam ne mënoo koo ñàkk fii ci àdduna nga góorlu ya nag ba am ko àllaaxira allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun loolu la koy maye yàlla daf koo wax ci alquran dane mooy ñi nga xam ne dañ may nangoo jaamu dañ maa nangoo gëm man mi leen bind sàkk leen di seen borom te nag gëm giñ ma gëm nag duñ ci rax dara walam yalbisu bi imanihim zulman alladina amanu walam yalbisu bi imanihim zulman ñi nga xam ne dañ maa gëm bu baax te seen ngëm duñ ci rax lu ci bokk nga gëm yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara mooy muy bokkaale gu mag wala bokkaale gu ndaw allahumma inni a'udhuka min an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam yàlla maa ngi lay jéggulu maa ngi lay muslu nga ma bokkaale la moo xam lu rëy wala lu tuuti taxam ko te nga it maa ngi jéggulu lépp lu ma la masa bokkaale te fekk ne foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaan lu bari yàlla maa ngi muslu ci yow bokkaale la lenn lu mën a doon moo xam muy lu rëy wala lu ndaw ba noppi tamaa ko tey lu ma ci tayut na nga xam ne bokkaale la ak loola itam yàlla na nga ko jéggal yonent bi daana ko wax lu bëree bëri léegi yonent bi wax loolu ak keneen yonent bi waxoon ne bokkaala yàlla moo gën a tuuti sànq la ñuy dox ci lëndëm nit mën naa def dara bokkaale te yàlla te xamul ni sax bokkaale na yàlla kon yàlla musal ci bokkaale ci yàlla moom la yàlla wax ne nag képp ku dee ñëw feefa man parce que mu wóor na yaa ngi lii imaan doo xam ne lam yàll boo su bi zulmin imaanahum bi zulmin loolu raxu ca dara ci bokkaale fa ulaa'ika lahumul amn ñoo bu ëllëgee ñooy am jàmm ñoo fay am ak tal ñoo fay am ak dal ñoo fay nekk ci ñoo fa du nekk tam tiit mu ne fal ya'budu rabba hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen fekkoon ngeen xiif mu jox leen ay xéewal ngeen lekk wa amanahum min xawfin tayit moo leen fekkoon ngeen nekk ci am tiit
mu jële leen ci loolu ku ko am jaar naa sant yàlla su ko dee gëm ko bañ ko bokkaaleeg dara mu teg seen na ngeen fàttaliku yéen jullit ñi bi nga xamee ne adduna bi da ngeen fee nekkoon nekk ñu néew doole ñu tuuti population bu tuuti néew doole ñëpp bañ leen ñëpp di leen xeex mustada'afuna fil ard bis bu set yéen a ngi yaakaar ne tey ngeen di jeex ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ci ay xare yu bare bare bu du doon lu jóge ci yàlla keroog ahzab muy kompaloo boobu ma la wax léegi nga xam ne mbooleem arab yëpp bu tuuni arab yi ak mbooleem yahud yi doon dund foofu ci si bu jaziratul arab wala ci madina bokk ak li ko wër ak waa Makka mbooleem ñoom ñëpp ak seeni xabaar yi ànd ak ñoom ñoo takk seen doole ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni ak ñi mu àndal nga xam ni mut ñu sax ceeru Madina ndax yahud yaa ngi ci munaafiqoon yaa ngi ci biir dëkk bi ñu bëgg leen a éliminer une bonne fois nga xam ne foofa yàlla ci boppam moo intervenir boppam moo dàqal boppam yéefar yi ñoom julli ñi ba tey xeexuñu bu du toon lu jëm ci jóge ci yàlla kon foofa la islam di am yeneen jullit yi xeexaat nañ fi ay xeex yoo xam ne ñoo rome yi tuddoon naa ko démb mahrakatul Qadisiyya wala yonent bi sax xaswat Tabuk sax d'abord nga xam ne rome yi daanaka dañoo indi seen force bépp ndax jullit ñi xeex ba ko jiite Muqtad lañu gañe woon jullit gañe ko xaw a metti rey ñoom ñu baree bari loolu xaw a neex ci ñoom ñu takkaat doole ju baree bari nga xam ne loolu bu ñu éliminé woon mboolem soldat yi jullit ñi nekkoon ci jamono boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa takk xare yi daal ne xeex bii ku ci àndut doob jullit Tabuk nga xam ne ku dul jullit rek te nekkoon fa takk nga ànd ak moom nga jaysul xosra lañ koy wax ci jamono boo xam ne dara amul jamono ji tàng jël yàlla nekk na ko ci alquran yàlla feeñal ci naafeq yeeg ñu bon ñeeg ñëpp ak sot yañ doon seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi taxaw ne xeex bii ku amul ngant boo génnul ragal la moo la fi bàyyi wala ngay joxe benn ngant doo ci lim naafeq la ñëpp takk waaye buñ takkee mutuñu jenn wallaatu tubaab yi Room yee yàlla génne ko ci te ko buñ ko gañe woon moom yonent bi ñëpp nga ko woon dañ leen di massacrer mu jeex ci jamono Omar Faris Iran gii nga xam ne moom ginnaaw Rome ñoo jilifoon adduna bi boole leen seen doole Saad ibn Abi Waqqas ma doon wax démb jiite ko nga xam ne ci biir armée ba sax ñoom dañoo indaale ay ñay fay ay ñay loo xam ne arab yi mësuñu koo xam keroog bu ñu gañe woon l'islam foofee fa la ñu watoo seen armée boobu ba ñëw Madina rey jullit ñëpp l'islam yam ko sunu borom ne waskuru id antum qalilun mustad'afuna fil ard fàttalikoon bi ngeen nekkee population bu tuutee tuuti mustad'afuna fil ard ñëpp ëpp leen doole ñëpp fa leen ëppoon doole royaume yi nekkoon ci adduna bépp fa leen ëppoon doole yéen daanaka ab daayira ngeen woon rek mu nekk Madina ànd ak seen sëriñ mu yonente bi fàttaliku leen loolu mustad'afuna fil ard taxaafuuna an yataxattafakum an-naas bis bu set ngeen defe ne tey la nit ñi ñëw massacre leen ngeen jeex bis bu set rek yéen a ngi jàpp ne tey jii moom ngeen di jeex ndax ñi leen war ñëpp ngi mel ni genn kéwél ku nekk ci diggante ay nañ ment bukkee ngi fi seggal ngi fi gayndee ngi fi di saafaandoo ngi fi yëpp te moom ceeb fu moo fi nekk di aw kéwél noonu rek la jullit ñi meloon ci jamono fi ñu nekk ñi fi nekk ñëpp seeni noonu lañu kenn desul te kenn ku ñu nekk yatarabas mi ngi ut occasion bu mu ko ra bu ñu rayee jullit yi faagaaga leen waxuma la royaume yi ko leen wër waaye ci biir dëkk bi nga xam ne fe la ñu nekk muy yahud yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Madina di ay kër te kër bu ci nekk am doole lool yonente bi xeexu Xaybar xam nga xeex bu métti la ci xeexam yi gën a métti la bopp te ñooñu ay yahud dong lañu woon te xeex nag yahud yi ay yoon te ñooñu ñu ngi woon ci biir Madina te ñoom ñëpp ñu ngi ko doon fuglu tëdd na sax ñu doxe ko ginnaaw jël aw xeer bu ko daane ci kawam ngir mu faatu mu jeex
posé nañ ko lu nekk def nañ ko ko munaafiqoon yi rek waxaale wu ma leen nga xam ne naafeq yi nga xam ne moom mënu leen a xàmbe dañuy ñeneen ñi mënuñu leen a xàmbe te dañuy wax ci biir julli ñi te lu ñu bis bu set ñu ngi leen di tendre pièce di leen utal ay ndëgg sërëx ngir éliminer l'islam jeex nga xam ne bis bu set rek taxaafuuna an yataxattafakum nnaas yaakaar ngeen ne tey la di ñiy ñëw su ko defee ngeen jeex tàkk yàlla fàttaliku leen bis boobu mu ne wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat man ci sama bopp maa dig ñi nga xam ne dañ maa gëm tey jëf ju baax la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim danaan jël suuf si ci ñi nga xam ne ñoom ngeen di ragal ne leen dëkk leen ngeen dëkk ma teg ko seeni loxo yàllaa ñu dig loolu te alquran la woon boobu ba mu leen koy wax tey dana mel ni bi sëñ bi di toog Tuubaa naan lépp lu nekk ndar dana ma fekk fii noonu lay mel ba aaya bi di wàcc saxaaba yi di ko dégg dañ naan dañuy dalal rek loolu moom xam naa ñëwagul waada allahu alladina amanu yàlla dig na ñi nga xam ne dañ koo gëm wa amilu salihaati tey jëf jiyu la yastaxlifannahum fi l ard danaa leen wutal danaa leen jox suuf si danaa leen def ni xulafa ci suuf si danaa leen ko wottal danaa ko jël jox leen kama staxlafa alladina min qablihim ni ma ko defee woon te ña nga xam ne ñoo jiitu woon mel ni wa banu Israil ak Firawna ay seen noonu jox leen réew mi wala yumakkinanna lahum diinahum alladi tardiya lahum tey danaa leen jàppandalal seen diina ji nga xam ne moom ngeen bëgg a jaamoo yàlla muy lislaam alladi tardiya lahum moom la yàlla gërëm ci yéen ngeen jaamoo ko ci muy lislaam wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan ñii ngeen di firfiree danaa ko soppi ngeen mujj nekk ci dal loolu ma ci gën a na saxam loolu la dig yàlla jullit ñi bis bu set yaakaar ngeen ne tey ngeen di jeex ndax seen noonu yaa ngi leen féete ndijoor ak càmmoñ ak fu ne maa leen dig ne lii du yàgg léegi man nangu seen nguur yi yëpp jox leen sallallahu alayhi wasallam ba mu koy wax jekki-jekki ne bu nguuru Rome ak nguuru Paris des na tuuti yàlla dana ko nangu teg ko ci samay loxo mu yónni leetar jox ko Kisra xotti ko daal di koy sànni ci suuf joggi ko bi ko ki mu yónni woon ñëwee nettali ko mu ne ko yàlla xotti nguuram yàggut Rome des na fi lu yàgg a yàgg Paris moom moo njëkk a daan xam nga ne Rome maa ngi doon nettali rek ci jamonoy Seydina Omar ibn al-Khattab bi Xaalid ibnul Walid ubbi baytul maqdis yàlla nekk li ko ci alquran alif lam mim ghulibatir rum fi adna al ard romain yi ay chrétien lañ ñoo ñu gën a jege moo tax ay noon lañu waaye nag ñoo ëpp ñoo tane ndax ñoo gëm nañ yàlla faris yi nag ay jaamukatay xiram lañu moo tax ñoo waa Quraysh àndoon Quraysh da doon supporté faris ndax ñoom ay sawara lañ doon jaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kot di supporter Rome waaye ba nga xamee ne xeex nañu waa Faris gañe Quraysh xam ne yonente bi waa Rome la faraloon muy tubaab yi ñi nga xam ne waa kër Isa lañu muy Masiix ay chrétien lañu ñu ko ciy ñaawal mu naqari ko yàlla ne ko muñal jeex na tey lañ ñuy mujjee gañe Rome yi ay ba tey fii mu ne nii gis nga ko Iran dëkkum l'islam la am na doole am na lu nekk waaye teewul ba tey day résister waaye nag Rome yi ko ëpp doole muy tubaab yi ba tey tubaab yi ko ëpp doole ñoo koy attaque mu rogal sa wax yàlla la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malgré dugg nañ ci l'islam waaye wax jooju du fi jóg ndax alquran la te alquran lu yàlla wax jeex mooy la mu waxoon ne tabbat yadaa abii lahabin wa tabba daa di wax ne bu ëllëgee dana tàbbi sawara moom jabar ja ñëpp di dugg ci l'islam ñëpp di dugg ci l'islam ñëpp di dugg ci l'islam moom baayam ñu bokk benn baay alquran wàcc wax loolu jullit yi ku xamutoon yàlla xam ne da ngay tiit ndax bu tuubee lu alquran aaya boobu kon wala saaroo lu muy def ci alquran waaye mënu ko yàlla lu mu xasaw dogal ba wax ko wëy na
mu ne danaa leen jël ci tiit mi ngeen nekk mujj yilif réew yëpp ngeen dàq Rome yi da ngeen fi jële Faris lépp nekk ci seen loxo yéen jullit yi ngeen nekk ci jàmm ñëpp di leen musul lay badd wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amna su ko defee ne yaabuduuna nii wala yusrikuuna bi shay'an su leen neexee nag bu boobaa ngeen may jaamu te dootu leen ma bokkaleeg dara ndax amul dara lu leen di imposé ci boppam mooy accès nag ku mu neex nga jaamu yàlla ci diine ji nga xam ne te dee dafu moom la ñu moo ko gënal te ci la bëgg ñu ko ciy jaamu amatoo benn tiit yaa ngi ci sécurité yaa ngi ci stabilité di jaamu yàlla te bu la neexee doo ca boole dara boo ko ca boole yow la neex waaye su ko bii soyan wa man kafara ba'da dhalika bu ñu agsee nag ba fii ñu agsi nga xam ne ku jaamu woon yàlla yow la neex ngay boole wàlla yàlla ak dara rek ulaa'ika humul faasiquuna ab saay-saay nga bandi nga amul dara looy lay bu ëllëgee boo dajee sa borom kooku moom doo am lu bële yàlla wax doo mun am yow doo ci bopp ndax amul dara lu la empêché donc kooku Ali Yaasir ba nga xam ne dañoo weddi woon yonent bi wax yàlla dara parce que dañ leen a yeew parce que dañ leen a dóor al mustad'afuuna fil ard dañoo leen doon noggatu am ñu woon pexe fu ñu sujjoon ñu fekk leen saako xeej wala ñu wéq leen wala ñu tuur leen sobe yow fu la neex nga julli boo demoon ba fee ca mbedd ma ngay julli lal di julli nit ñi dañ lay esquiver rek waaye kenn nit ñi ma wut a taxaw sa kanam fu la mun a wéy ba ma kon nag boo julliwul yow la neex loolu nga xam ne nag al amn muy stabilité nit ku nekk da nga koo bëgg fii ci àdduna bëgg ko ci àllaaxira looy dox lu nekk lool nga ci namm moom nga ci bëgg loolu nga war góor-góorloo nag ba doo ko xañ kenn ci àdduna bokkuma nag ci àllaaxira yàqal ko diine wala empêché ko ci dundu àddunaam nit ki war na koo moy ndax mu mën a nekk mu'min bi nga xam ne moom lañ koy woowee mu'min mooy koo xam ne dafa nekk dal ba noppi di ko maye dal nekk ci jàmm di joxe jàmm du ko xañ kenn moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al mu'minu man amanahu an-nas ala dimaa'ihim wa amwalihim mu'min mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ seen der bi ak seen deret ji ak seen alal ji am nañ ci jàmm ci yow am na doo leen lor ci seen der wala seen deret wala seen alal kooku mooy mu'min li nga xamee ne bëggoo ko la ko xañ yow itam noonu nga war góor ndax kenn mun koo ñàkk muy adduna muy àllaaxira li nga xamee ne nag bëggoo ko la ko xañ fii ci adduna te it bëggoo ku dox sa diggante nga am ko ëllëg ci àllaaxira na nga fexe yow itam góorgóorlu ba yow doo koo yàqal kenn subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin yaa xayra dayfin ataa بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأعداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا